fàtte cliquer si abonné ak si cloche bu ndaw bi pour vidéo bu mën ci doon nga mën ko njëkk ba bi coup d'état amee ca Guinée TikTok yeeg YouTube beeg Facebook bi foo tourné ñu daggal la nga xam ni moom nga waxoon ne nguurug africain fetal maanaam dañoo am problème ak fetal loo gisoon la wala ni nga ko jàngatee noonu way la nan nga jàngatee tamit Alpha Condé ca Guinée 3e mandat bërki Dembo Ndiaye 60% population ba fal ko ñu génn ko fa waa Guinée di génn di défilé wu ñooñooy ñan noo gisee mbir bi seen baara. waaw ñoo ngi xam nga ci affaire Alpha Condé. rek nañ ñëw ci maanaam xam nga dafa bari ay bunt lool ci mbirum coup d'état bi. ay bunt waaye li ci am solo. dañ gën cee mën a jàngat. mooy coup d'état am na. fan la am Guinée Bissau. Guinée Conakry boog maa ngi jégalu. kan lañ coup d'état Alpha Condé. léegi nag dañuy jàngat lan moo ci paaru Sénégal parce que gis nañ ne. Guinée boobu mooy 3e coup d'état bu fa am. Mali gii ci at mi am na ñaari coup d'état. ci loo xam ne matul espace su ñaari weer. waaw te Mali moo gën a nekk dëkkandoowu Sénégal. waaw ndax da ngay xool bi ñu maanaam Mali ak Sénégal mas dañoo nekk benn dëkk maanaam amul woon ñaari réew benn réew la woon. tey jii te loolu yàggul parce que boo xoolee le 7 septembre 1935 bi Abdou Diouf mii nga xam ne nekkoon na président Sénégal bis boobu mu juddu fekkoon na Mali ak Sénégal di mennum réew. te Abdou Diouf a ngi nii di dund di doxi soxlaam. kon da lay wax ne rek Sénégal ak Mali bi ñu teqalikoo ci ñàkk a nekk am mennum réew yàggut. waaw kon Mali am na coup d'état nga gis ne sénégalais yi waxuñu ci. dañ cee wax rek comme ni ñu traité xibaar rek waxtaane ko mu jeex tàkk. waaw Mali Guinée am na ñaari coup d'état taxul ñu def ci benn direct wala ñu wax ci. coup d'état bii nag ñëw. télé Sénégal yëpp def nañ ci direct. borom xam-xami Sénégal yëpp wax nañ ci. société Sénégal yëpp boo demee ci mboolem fi waxukaay yi rek da ngay yëg ne lii mooy actualité ci Sénégal. te dañoo maanaam te coup d'état la. waaw kon lan moo tax waxuñu ci bu Mali waxuñu ci jiitu woon daal di wax ci bii jël ko au sérieux mooy dañ cee gis seen bopp. dañ cee gis seen bopp. waaw dañ cee gis seen bopp. naka lañ ci gisee seen bopp mooy coup d'état la. waaye nag dañoo coup d'état bu ànd ak 3e mandat. bu ànd ak 3e mandat. Sénégal ku ne xam na ne fii ñu nekk nii. seen ñëpp seen xel dafa nekk ci 3e mandat. maanaam ñii naan gauche la jëm ñii naan droite la jëm. bi lii amee nag ndax Alpha Condé dafa ñëw forcé def 3e mandat ñu teg ci fukki weer ñu coup d'état ko. maanaam 10 mois rek la def ñu wàccee ko. waaw léegi nag kon coup d'état am na lan moo tax Sénégal bàyyi ci xel mooy 3e mandat bi mu bokk indaale. bi mu bokk waaw. su ko defee ñii di ci wax. naan Macky Sall gis nga sa mbokk mii de. def na 3e mandat. xoolal na mujjee mi ngi nii. xoolal ko parce que lii man yéen a ko nuróole. waaw am ci ñeneen ñoo xam ne ñoom itam biñ gisee discours boobu di jóg dañoo gaaw jóg ñoom itam. sans bëgg di changer contexte bi di wax Macky Sall bëgg di communiquer waaye bëgg a wan Macky Sall ak nit ñi ne leen lii am Guinée kat joteewul ak dara Sénégal kii ay affaire waaso la. ay affaire kii waaye du 3e mandat ba tax nangam ak nangam. maanaam ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk dafa am foo wax jëmee ci Macky Sall. léegi nag ñu ne Macky Sall ci boppam moom am na lu mu ci mën a tiire. muy ndax Macky Sall ak Alpha Condé moom daanaka su ma doon wax mburoog fëriñ la. Macky ak Alpha. waaw maanaam waxuma ci jikko waaye. lim yor ci lim yor du ñu ay imam. waaw du ñu ay xalifa général. du ñu ay kilifa diine. waaw du ñu ay roi. waaw ay chef d'état lañ. waaw yoo xam ne li ñu yor dàq jàng taxut ñu yor ko. gën a muus nit ñi taxut ñu yor ko. du juddu buñ ëppale nit ñi. waaw du taar du alal. kóolute rek lañ am ci ñoom. defar ab constitution tëgg ay règle ne leen mi ngi nii ñëw leen jiiteel ñu lii. ñu ñëw di ko doxal. waaw loola daa am fu mu déparé am fu muy yem. loola moom Alpha Condé nam ca doxe gis nga ko ba mu indi lii. Macky Sall it nam ciy doxe ñi ngi koy gis waaye nag Alpha ak Macky Sall itam dañoo nuroo lool nun doxale nag.
Alpha ak Macky. waaw ci lu baree bari. ci lu mel nan ñëwal. ba ma doon wax damay njëkk a jël ne Alpha Condé coup d'état wul. waaw toog ci pouvoir bi. waaw dafa dem élection. gagné. Guinée yaay fal ko mu toog. waaw Macky Sall coup d'état wul toog ci pouvoir bi. waaw dafa gagné. waaye Alpha Condé bi mu toogee. waaw lim njëkk a def mooy jàpp ay opposants yu baree bari. tëj leen ñenn ñi nga xam ne maanaam ñi ko mënoon a sonal ci dëkk bi da leen tëj ñi ko mënoon a sonal ci ay élections itam. muy nangu seeni alal di leen tëj di leen bundu xataal ba nga xam ne. dañoo xaw a dee politiquement. waaw ñu ci bari. Macky Sall moom itam premier mandat bi mu toogee. gis ngeen lim njëkk a def lu ëpp juróom fukki nit. ñiy opposé wu tëj na leen ci kaso bi. waaw nangu ci ay xaalisi nit. dégg nga. ñu egg ci ay élection Alpha Condé deuxième touram ñëw. mu kolo ab deuxième mandat. waaw deuxième mandat kolo mooy xam nga. waaw Macky Sall ak Alpha Condé. kenn ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk bi nga faloo. waaw guddi ga ñu ne Ablaye Wade daanu na Macky Sall falu na. fu waay dencoon bongo génne nga ko fu waay dencoon tama génne nga ko. ñëpp génn di ciblé parce que Macky Sall toog na. waaw dëgg la waaw. Alpha Condé noonu la demee woon ca Guinée. parce que depuis 1960 ca Sékou Touré la tàmbali woon di xeex ba muy nekk étudiant. bi mu xëyee jël nguur gi ñëpp a kontaan di fecc. deuxième mandat wu Alpha Condé. Guinée comme dëj. gisoo kenn ku yëkkati loxoom di kontaan ci toog gi mu toogaat. kon xam nga ne loolu kolo am na. dëgg la Macky Sall mii bi mu gañee deuxième mandat bii. kenn luyewut bongo moom. déedéet boo laajoon ñi jaay tam ñi luye tama yi dañ naan kenn luyewut. tama doxul ñëpp dëkk bi na ne selaw. nii da rong police yi nekk ci mbedd bi. léegi moom mu ne gañe na. loolu da lay wan ne rek kolo am na ci. waaw kolo surtout que nag ni mu baaree ñi nga xam ne dafa seqoon ak ñoom élection yi. sensé constitution fexe ba ñi ko ci neexut ñëpp mu seppi leen. waaw dégg nga. loolu moom ak Alpha ñoo ko yamale. ñu jógee ca Alpha xam ne constitution bi mën na koo indil problème mu fexe ba teg ay dialogue teg ab constitution boppam jalgati daal di dem defi troisième mandat. Macky Sall gis nañ ko moom itam. lancé na dialogue am. waaw laal constitution bi. laalaat ko laal goo xam ne wóor na ko ne tënk laal gii. waaw tënk opposition bi bañ ñemee bañ a wàcc ci mbedd mi. waaw la ci jublu. laal kon lan la bëgg ba tax muy bañ ko wàcc ci mbedd mi. doy na waar dégg nga. léegi nag. waaw maanaam Alpha Condé deuxième mandat bi tëj na fi ay télé. waaw tëj na ay télé. waaw Guinée. tëj na ay journaliste. waaw Macky Sall tëj na fi ay télé. waaw tëj na dégg waaw tëj na fii ci deuxième mandat bi. kon ñoom ñaar ñoo soreewuñu. Alpha dafa jël constitution Guinée xool ko. xam ne arrangé wu ko mu soppi ko. waaw Macky Sall moom li mu def moo gën a garaaw ndax moom dafa tiim constitution bi nii. waaw ñu ne ko xoolal mi ngi nii waxal. waaw mu ne man waxuma du ma ko xool. waaw du ma ko xool. léegi loo nar mu ne noo man du ma mën a wax waaw. ndax loo nar ci ñun ci deuxième mandat ak troisième mandat mu ne du ma wax waaw. lu tax boo waxee waaw du ma def deuxième mandat ceeb da dul am wala ndox da dul amati wala nit ñi da dul xëy wala dëkk bi day courant bi day coupé. wala transport bi day yàqu lu yàqu mu ne déedéet dara du yàqu waaye. sama parti bi day yëngatu. léegi yow constitution Sénégal nekk leer nañ ñi teg la fi pour nga ñuy gardeel constitution bi nga dem ba gis ca loo nanguwut a wax. parce que sama parti bopp laay bañ muy loolu moo gën a garaaw lépp. waaw loolu moo gën a voilà parce que da ngaa tàmbali di dagg li la liyee woon ak sa askan. waaw dégg nga. buum nga dagg na. te nag chef d'état africain yi li ñu bëgg daa mënta nekk. muy lan. mooy dañuy askan wi lañ leen di fal. di leen liggéeyloo. waaw may leen possibilité ñu fal armée di leen liggéeyloo. buñ paree bëgg a ànd ak armée bi wor askan wi ba noppi ne armée bi yéen sérieux leen bu leen ma wor. loolu mënta nekk. waaw benn sëriñ daa am koo xam ne dañ koo seexal. waaw sëriñ ba ko seexaloon gaañu doom ji nekk fi mu ñëw ci man di ma seet si guddi ne ma daal damaa bëggoon a jël mbooloo mi ma fa jële woon dem beneen sëriñ jébbalu foofa ma ne ko daal ci gàttal daal da ngaa bëgg a wor sëñ bi nga nekkoon dem ca fee mu ne ma waaw ma ne ko boo àndee ak mbooloo mi dem de mu ne ma ne ko su ngeen defee li ngeen def ba noppi na la wóor ne booy noppi mbooloo mi di la wor yow. waaw mu ne ma ne ko képp koy bañ mu wor la. waaw bu la ànd ak moom di wori. waaw et chef d'état africain yi nag dañoo bëgg a ànd ak seen armée. dem di wor askan. suñ paree nag ne yéen moom bu leen ma wor. loolu mënta nekk. dégg nga léegi nag. waaw ñu ñëw ci coup d'état ndax mën naa am Sénégal ak mënu fee am. waaw Alpha Condé loolu la gars yi di xuus na jàll. parce que fexe na ba am troisième mandat. waaw ñu doog koo coup d'état Macky Sall nag ñun Sénégal fii du am coup d'état. du am yaakaaruma ko. yaa ko gaara ku xam nu armée Sénégal bindoo. non dama koy wax par expérience. mooy ku xam nu armée Sénégal bindoo. nu mu bindoo. di nga xam ne pour ñuy dem di këf ay nguur ci ay palais. loolu du lu yomb. waaw waaye nag lu gën a yomb coup d'état
mën naa nekk. muy la parce que Alpha moom lu mu dee réussir na. rey lu mat 40 personnes ay 300 personnes ba muy sensé constitution bi. parce que am na ay naafiq laa ko mën a wax ñoo xam ne ay naafiq lañ ànd ak moom. pare pour rayal ko nit ñi. mu def li mu bëgg. waaw dëgg Alpha loolu la réussir moo tax mu am 3e mandat. waaw dafa réussir former ay nit ñoo xam ne ay dof lañ. waaw man koo rayal nit ñi. pour mu fexe ba li mu bëgg am. Macky Sall nag loolu la amul. moom li Alpha Condé réussir du ko réussir parce que. amul fii ku koy rayali nit pour muy am 3e mandat. te li wóor mooy bis bu waxee ne day def 3e mandat. waaw ba askan wi taxaw nii. armée bi taxaw nii. Macky Sall taxaw nii. dégg nga. su boobaa Macky Sall dana xam ne yorul ñu koy tiireel ci kaw yi nit. voilà kooku moom dañ ca dul yegg ci ay coup d'état yooyu dañ ca dul yegg. d'accord kooku te lii jàlloon ci mois de mars bi. armée bi ñëw nañ. waaye reyuñu picc. parce que du ñu rey seen i mbokk. Sénégal dafa tuuti ñëpp yi bokk lañ. dëgg la amuñu problème mu waaso amuñu problème mu dara. dafa am loolu Macky Sall na ko bàyyi xel. dégg nga. bi ci des mooy Alpha Condé am na lu ko dal loo xam ne moo ko teg boppam te Macky Sall maa ngi ko doon wax bii jàll mooy ñemee fal cuune ba mu ëpp. Alpha Condé. waaw Macky Sall wax naa barki dem ma ne fu mu fekk moom nekkal cuune rek. waaw cuune. te déggal ma fal la. waaw boo nekkee parce que nit ki bu jàngut. waaw amutub liggéey wóor na ko ne li nga ko jox mérito wu ko. waaw maanaam lu mu la fayee lay xool moom. boppam la lay fay. boppam la lay fay waaw dëgg bu dee koo xam ne li nga ko jox da koo mérité. day wóor ne boo ko dàqoon it ba subaa keneen jël. waaw loolooy problème bi Alpha kii ko coup d'état nii mooy Doumbouya. caporal la ab caporal. mooy niveau bi gën a suufe maanaam àggoo sax ci sous-officier ci armée maanaam niveau bi gën a suufe ci la ko fekk. ci ñaari at. mu def ko lieutenant capitaine colonel non commandant colonel lieutenant def ko lieutenant colonel ba def ko fi colonel. ci ñaari at loolu mësta am ci àdduna ci affaire armée. daf ko jalgati maanaam dafa forwaa ji. mu gudd rëy mu ne kii xaaral ma yóbbu ko jox ko lu mu yayoowut. pour bu ma soxlaa li ma yayoowut mu dimbali ma ci. waa ji nag defal na ko li mu bëgg. waaye wolof moo ne gaalug dof du teer. voilà Macky Sall rek loolu na ci bàyyi xel. waaw nit poste bu mu mën a doon ci àdduna ka ko mérito boo ko joxut jox ko mérito wul. waaw bu la ci defalee fukk yàqal la fukk. d'accord waaw. jërëjëf Cheikh Bara macha allah Guinée leer na kon boo ku yabu jàpp ni Doumbouya cuune la waaye boo romboon Guinée xam Cheikh Bara parce que Doumbouya fi mu toll nii mooy l'homme fort de Guinée. fàtte cliquer si abonné ak si cloche bu ndaw bi.